ni Cheikh bu Jóob lan moo tax fajar gi muy mel ni ku nekk ci xaal danu ko yan lu mu àttanul te borom téyal ko ko waxoon naa ni ku ko xamul duma xam am na fu ma koy junjee ci way wax naa bi faydu bi ñëwee ci moom mu def ay fuyudaat ci fuyudaat yooyu benn ma ca laal moo waral sama cëppi-cëppi ku xamul dara nag yëfi mag dara laal ko ci tis ko wax dëgg yàlla ñàkk ga mu ñàkk a xam dara ak néew gu mu néew doole moo tax muy bajantu looloo tax li ma ñàkk a xam dara xool nim ma def ma xool sama bopp xeeb sama bopp lool ci xam ni xawma dara mënuma dara ak sag bi may sagal léegi ñàkk gi ma koy ñàkk mën a génne sama làmmiñ moo waral may mel ni ku dof noonu ci fajar gi yàlla na nu yàlla fayal borom Njaasaan yàlla na nu yàlla fayal borom Njaasaan dañ ni ndab bu feesee dafay tuuru su ma doon firi faydu lool la gis nga ndab boo ko duyee ba mu fees la cay rogalaat mooy faydu bu ko defee nag bu fekkee yu bari la muy tuuroo boor bu ne moo nekk ay fuyudaat yooyu nag benn rek moo ma ca tisati yàlla na nu yàlla fayal borom Njaasaan yàlla na nu ko yàlla fayal lii daal ci ni ma mën a tontoo ci sama matadi yëg-yëg la bu ma àttanul ci xam-xam ci dayo ci ni ma nekkee ku incapable ba pare moom ci matam gi ko yàlla defal mu am lu mu ñu ci jox ba ñuy mën a wax lu nit mën a dégg looloo sori sama xol te mënuma ko génne ci sama làmmiñ moo waral may def yëfi dof yooyu par fajar yàlla na nu yàlla boole defal jàmm ñi ngi woo ñëpp daal ñu àndandoo yëkkateendoo tegandoo bisu mbégte la maa ngi koy waxaat bisu mbégte la ñu seede ni Cheikh bu Jóob amul bis borom Njaasaan moom bis bi te moom sama bis yëpp xam naa ci lay firee sax ñi dul dégg lan mooy groupe bëgg Cheikh bu groupe bëgg Cheikh bu bii ñuy wax du Cheikh bu Jóob de groupe bëgg Cheikh bu Mouhamed la man maa ni woon lu ma am Cheikh bu Mouhamed Kunta laa koy tuddee noonu la demee woon daayira bi nu njëkk a bokk ñu def Serigne Baye Bekkaay mu Cheikh bu Sil Muxtaar président bi ñu ngi ko tuddee Nuuru Cheikh bu keroog laa ni lu may amati rek bëgg Cheikh bu lay tudd groupe bëgg Cheikh bu sama lépp incha allah su ma dee créer sax entreprise ndéem dana am ci suma dund lépp bëgg Cheikh bu ñi bari ci ñi ngeen di liggéeyal ku ci mel ni Daawuda xam na ni loolu lu ma jige la bëgg Cheikh bu bi ñuy dégg nag Cheikh bu Jóob tollul fu nu koy bëggee soxlawul loolu waral ci samay kàddu may wax ni dëkk bii ma ne askan wii ma ne tarbiya bii ma ne ma ni soxlawuma ci ñaar soxlawuma ci ku ma xam soxlawuma ci ku ma gërëm ku may ñaanal na ma ñaanal borom Njaasaan nangu sama taalibe loolu daal ñu ngi ciy woo ñëpp lu nu am yàlla na nu nekk taalibey borom Njaasaan lu nu ñàkkit yàlla na nu nekk taalibey borom Njaasaan am na fu ma ko waxee xaw ma def naa sulug naar bi di la dëgmal waaw loolu laa mujjee wax ci tawasul bi mujj bi te loo yorul loola du ma jommal kon jox ma weenu leer di ma nàmpal donay bu naa ma yaay sama péete mu digal ma respecté ñëpp sëriñ si ñëpp laa jox war ma man duma tooñ wali yu mu lor ma waaye bu ñëpp defoon rang karma donay bu naa ma yaay sama péete kon bëgg Cheikh bu Mouhamed Kunta laa ci jublu pour laay biir nit ñi macha allah